ay ca ndeysaan ñu ngi ci grand combat de la soirée bi mu war a dox ci diggante Bombardier ak ki nga xamante ne mooy Franc ndeysaan ñoom ñaar ñëpp seen ngemb yi am na lu vert Bombardier wan leen ginnaaw Franc ngeen jàkkaar lool ndeysaan muy tey mercredi 1er mai 2024 fii ci arène nationale ñu ànd ak Jambar production waaye fii laay profité di souhaiter ki nga xamante ne mooy Omar Ngalla Diène happy birthday taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi maa ngi koy seetu ba happy birthday ay ca Franc pare na Bombardier pare nga ay ca arbitre bi sifflé na daal di génn seen diggante ñoom ñaari mbër yaa ngi leewtoo Franc ak Bombardier wan leen ginnaaw Franc ngeen jàkkaar lool mbokk yi Bombardier door na ko laa ilaaha illallah door na ko dooraat ko daal di jàpp Franc mu génn Bombardier ak Franc lan moo xew daa rëpp ci suuf wala lan moo xew lan la arbitre wax arbitre bi nee na Franc daan na Bombardier laa ilaaha illallah arbitre bi nee na Franc daan na Bombardier arbitre bi loolu la wax nee na Franc daan na ko Franc daan na Bombardier jël bu leer jël bu rëy ndeysaan loolu la woon ci biir géew gi loolu la woon ci digg géew gi Franc ak Bombardier ayca mbokk yi noonu la demee woon fii ci arène nationale mbokk yi gis ngeen Jambar production moom moo fi woote woon tey ki nga xam ne moom mooy Bombardier moo fi doon daje ak ki nga xam ne moom mooy Franc bu Parcelles gis ngeen ni mu demee Franc moom moo mujj am ndam ci kaw Bombardier waaye journée bu neex la gis na dund nañ fi ay combat yi neex ki nga xam ne moom mooy dun bu Fass bëre na fi yàlla def mu ñàkk ki nga xam ne moom mooy Franc mbër bëre na fi ak Bousse 2 daan ko gis ngeen ñang baalo bëre na fi ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diop Safara yàlla may ki nga xam ne mooy ndam ñang baalo gis ngeen Talfa bëre na fi ak ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour bu Balla Gaye suñu borom may ndam Youssou Ndour bu Balla Gaye grand combat bi doxoon ci diggante Bombardier ak Franc waaye mbokk yi wax nañ leen ko saa su ne lamb day dundaat saa su ne lamb day neexaat ndax lamb mooy sunu cosaan lamb mooy sunu sport national boo xam ne ñoo xam moom jéggaane wuñ ko gis ngeen la fois passée génn nañ fi ak journée bu neex Gaston production Coen si booy Alioune Seye 2 daan ko mu doon journée kalaaf bu neex gis ngeen Doudou Sané daan fa Garga 2 ki nga xam ne moom mooy caatu yaraax daan caatu yoof Gamou Gueye mbokk yi Ndiaye Tine moo ko fa daan kalaaf boobu nga xam ne Gaston moo ñu ko joxoon mu doon journée bu neex tey ñu ñëwaat ci jàmbaar mbokk yi ñu ngi jéemaat dimanche le 5 mbokk yi le 5 wax naa leen ko jour la tamit boo xam ne Albourakh Events Baye Ndiaye Albourakh production moom moo ñu woo foofu Eumeu Sène mbokk yi moo fay daje ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès da ko Balla Gaye numéro 2 ji Eumeu Sène keroog def na open press bu neex ànd koog rakam Pokola Balde nga xam ne ci jour bi lay daje moom it moog Liss Ndiago démb Sa Thiès woote na ci Guédiawaye def open press moom it bu neex ñoom ñaar ku ci nekk pare nga physiquement pare nga moralement loolu war a doon dimanche mu doon journée bu neex journée boo xamante ni si ay xale dinañ fa jàkkaarloo tamit mbokk yi gis ngeen saa su ne dañuy bëgglante ak yéen ci Tekma TV di bëgglante ak yéen ci li nga xam ne moom mooy lamb ji mu neex lamb nag fan yii mi ngi wane boppam parce que souvent boo gisee mbër yi nga xam ne ñoom la ñuy jox favori souvent ñooy faral di daanu kon loolu mooy lamb reenu ñambi la kenn xamul fu muy daggee gis ngeen tey Talfa di ndaanaan Talfa di gémeur Talfa ku bëgg lamb boo gisee Talfa da nga koy bëgg ndax mbër moo nekk ci moom wax naa leen ko dafa am ay mbër yoo xam ne boo leen gisee da nga leen di bëgg bokk na ci Talfa bokk na ci
ki nga xam ne moom mooy Ada Fass waaye bokk na ci ki nga xam ne moom mooy Fils sa Mbaye Gueye bëre na keroog xale boobu ndaanaan la nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax mbokk yi noonu la demee woon Fallou Tall la Baye Mass moo nekkoon ci cadrage bi ñuy bëgg leen ak yéen saa su ne ñu ngi bëggee ñëpp di leen kontaanee mbokk yi di leen jox rendez-vous le 5 mai fii ci arène nationale bi Albourakh Events moom moo wootee Sa Thiès Eumeu Sène bëgg naa ñëpp di leen kontaanee di wax matu bëgg naa ci moom bu baax a baax a baax moom it kenn du moom matu nga ni waaw waaw loolu exclusivité la exclusivité boo xam ne dañ ma kaa jox léegi ndax Oumar Ngalla ku ne xam ne ni taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la borom alxadimiya kon Oumar Ngalla man Fallou maa lay souhaité bon anniversaire di la wax dundal yàggal wéral Baye Daaru bi taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi yow loo dund doyul yow dundal bu baax a baax ndax man ak moom dañoo bëggante ba dañoo rusante man ak moom keroog envoyé naa ko vocal ñu waxtaan man ak moom mais Baye Daaru bi ñu ngi lay wax yow loo dund doyul barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yow loo dund doyul Oumar Ngalla dundal lu bari dundal 100 ans 111 ans zéro ordonnance yow jàmbaar nga Baye Daaru nga loo mën ren bu déwénee yàlla nga ko gën a mën yokku wér gudd fan loolu lañ lay ñaanal maa la koy ñaanal Baye Mass mi ngi la koy ñaanal moto mi ngi la koy ñaanal on est ensemble équipe bi yëpp ñu ngi la koy ñaanal di la kontaanee bu baax a baax di la wax ni foo nekk ñooy fa nga gis ñu ak ñu ñaax ñoo gis ñu ngi lay bëggee bu baax a baax Oumar Ngalla Baye Daaru bi dundal happy birthday dundal loo dund doyul jaajëf bëgg naa ci gars yi bëgg nañ ñëw ñëpp di leen kontaanee jaajëf